واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. loolu ku dem ci irwaa da nga fekk lu ci gën a yaatal lool waaye nettaleef na ba tey ne sëriñ bi digaloon na kenn ci ay muritam di mokkam mu ko jege lool di sëriñ Moor Roqaya Buso mu jëndal ko téere bi ñuy wax usdul gaaba fi maarifati saxaaba muy téere bu jëm ci jaar-jaari yonente bi ak saxaaba yi ko suñ boroom boole loon sëriñ bi ne ko demal ca sëñ Masamba Jóob Saam mu jox la njëg gi nga jël ko jënd ko leetar boobu nga xam ne moom la sëriñ bi bindoon sëriñ Mor Roqaya Buso ngir mu jëndal ko téere bi ba tey mi ngi jàpp ni ci ak njabootam ak yeneen téere sax yu bokkut ak téere siira yi nga xam ne moom la ñu tudd sëriñ bi doon na ko jëndloo ñenn ci ay taalibeem waaye liy firndeel ne sëriñ bi histoire yonente bi ak jaar-jaaram ak xam-xam bi jàngale loolu ñor na ko lool moo di ne sëriñ bi ci weeru koor woowu sëñ Modou Lamine di tudd bi muy nekk gànnaar wala bi muy nekk njaareem muy Jurbel nga xam ne am na yenn ci bindkat yu ko doon bindal nañ ko kaamilu alquranul karim ci diiru weeru koor woowu seenub lim dafa tolloo woon ak limub saxaaba yi nga xam ne ñoo doon bindal yonent bi alayhi salaatu wasalaam alquran muy katabatul wahyi waaye ñi ko doon liggéeyal ci këram moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim ba nam tolloon Sëriñ Tuubaa ñi ko doon liggéeyal mooy xuddaam yi nekkoon ci biir këram lim ba tamit noonu la tolloon loolu kon day mel ne da cee jublu rek roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu sëñ Modou Lamine Diop Dagana andi na ko ci téereem bi muy wax Irwa un Nadim bay nettali boo xam ne day wax ne benn bis da doon liir benn téere ci téere sira yi mu ne njort naa ne sax mooy Zaadul Maad fi hadyi xayril ibaad doon téere bu am solo boo xam ne Ibnul Qayyim moo ko bind ci jaar-jaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ca ñi doon bindal yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim ba nañ toll ak ñi doon bindal sëriñ bi lim bi nuñ toll benn la ñi ko doon liggéeyal tamit lim ba nañ toll moog lim ba la ñoo tolloo kane bi mu liiree ba gis seenub lim ñoom ñi doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi ko doon bindal mu gis ne daal lim boobu moog lim bi nga xam ne moom la sëriñ bi amee woon ñoo tolloo bay benn waaye la ca gën a yéeme sax ca xoddaam ya doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam gisoon na ca jigéen ku ñuy wax baraka muy ummu ayman bi mu xoolee ci ñi doon liggéeyal sëñ Tuubaa ci biir këram googu ci weeru koor woowu nga xam ne ci la ko ñoo ñu bindalee kaamir bi moom it mu gis ci jigéen ju tudd Hawa Saar loolu nag tax mu def ci ay way moom sëñ Modou Lamine maanaam dafa way limum ñi doon liggéeyal sëñ Tuubaa tudd seeni tur waaye tamit limum ñi ko doon bindal tudd seeni tur kon loolu li muy wane rek mooy sëriñ bi moom buñ seetlu gu ñëw a ñëw dañuy gis ne daan na liir téere yi nga xam ne day nettali jaar-jaari yonent bi alayhi salaatu wassalaam liir bu xóot ba tax na képp koy jàngat ak a settantal ay téereem yi nga xam ne ay qasaid la yu muy tàggee yonent bi alayhi salaatu wassalaam wala muy julli ci moom da ngay gis ne ku jekk woon fànn bii la muy xam-xam bii waaye ku ko bëggoon la mbëggeel gu taratar nettaleef na sax wax ne téere bii ñuy wax Barzanj doon téere bu siiw fii ci gox bii di Sénégal ñuy doon téere boo xam ne ci jamonoy gàmmu ñu bari dañ ciy barkeelu waxeef ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu saraana ko saraana téere bi doonte ne saraa bi nag xëy na tegaguñ ko bët waaye am na kilifa yu nett li loolu ñoo xam ne ñu xam lañ ci biir njabootuk sëriñ bi te téere boobu di al Barzanji
ku ne xam ne sëriñ bi muy nekk njaareem bokk na ci téere yim daan dundalee guddi gàmm ànd ak ay taalibeem di ko dundal. kon lii li muy wane mooy képp ku di ab murit war ngaa yittewoo xam-xam bii di siira ngir roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci doxinam waaye ngir man cee royit sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu te yittewoo siira mooy yokku cofeel gi nit ki di am ci yonent bi maanaam ku la gën a ëpp lu muy liir téerey siira yi moo lay gën a bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax sëriñ bi bëggoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbëggeel goo xam ne amu ci sago loolu lan lay wane mooy baril gi mu doon baril di yittewoo ak a liir téerey siira yi dana taxit nit ki mën a xam fi muy teg tànkam mën a roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam danay andi yenn ci ay xasaayid yoo xam ne dafa laal yenn ci bunti siira xëy na xasida yu bëree bëri la waaye dañ ciy tànn yenn rek ngir man koo gën a dëggalee ne sëriñ bi ku yittewoo woon siira la waaye ku jekk woon siira la teyit ku ko xamoon la ndax dañuy gis ci biir xasida yooyu sax ay sew-sew yu ndaw yu ci sëriñ bi di indi yoo xam ne léeg-léeg ku jekkuwul xam-xamu siira wala ku ko yàgguta yër man nga koo bañ a yëg man ngaa bañ a xam ne lii la sëriñ bi doon junju waaye sax moom buy wax ci jaar-jaari yonente bi da ngay gis da koy wormaal da koy jox respect gu mat sëkk ba njëkk yàlla di ko yónni yu ci ëpp du ko andi ba bu koy andi ay irhasaat lay andi maanaam kéemtaan yi doon am laataa muy gën a jamono waaye du ca nekk di ca xuus comme di ca ñeneen ñuy xuusee xasida ak jazbul xulub benn la ci xasida yooyu nga xam ne boo xoolee da ngay gis mu cay tudd yenn ci irhasaat yi feeñoon laataa yonent bi di gane jamono salli ala man ju'ila xayra nabiyyin fuddila xiina abunan jadala fi tiinihi wa azimi wa salli man ya rabbiya ala xitaami al anbiya wal mursalin al asfiya imamina al muazzami kene foofu da ciy wane yàlla suñ borom subhanahu wa taala bind gim bind aadama alayhi salaatu wasalaam ak làq gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam làq ak nubuwa maanaam def gi ko yàlla def mu doon ab yonente laata bindub aadama alayhi salaatu wasalaam di mat ngay gisit muy tudd ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki njëkk a wuyu boromam bis ba nga xamee ne suñ boroom mi ngi wàqante ak mbindeefi mu wax ne salli wa salliman ala man qad ajaaba bi bala yawma alastu awwala qabla dhawi takallumi huwa alladi faaqa siwa min albaraya bi huda hatta bada katbu suma fi arsika almuazzami mu julli ak a sëlmal ci ki nga xam ne moo njëkk a wax balaa bis ba nga xam ne suñu boroom mi ngi wàqanteeg jaam yi alastu bi rabbikum njëkk nit ñi wax yonent bi moo njëkk a wax balaa moom moo kaweeg keneen ku dul moom ci mbindeef yi ba sax ñuy bind aw turam ci asamaan ak ci aras jaya ji tedd boo demee ci biir jazbul xulub da ngay gis ba tey it mu cay nettali sawara soosu nga xam ne moom la waa Persi doon jaamu te mës sa giim lu njëkk junni at waaye bi yonent bi alayhi salaatu salaam di waaj a gën a jamono dafa giim maanaam daa fay xawat xawaari xabadat ani ruwaati thabatat ka mithli naarin utfiat ma am mi xaait daqami waaye da ngay gisit
géejug saawata googu nga xam ne daa yaatu woon lool bi yonent bi alayhi salaatu salaam di waaja gane jamono géej ga daa mujj doon lu wow kongu mel ne dara nekkatu ca wa ayni saawata allati qad azumat wa jallati lil fursi qabla al millati wa suyirat kal adami nga gisit mu ñu cay wax ak a nettali saytaane yi nga xam ne dañ daan yéeg ci kaw asamaan di déglu xibaar yi keroog bi yonent bi alayhi salaatu salaam di waaja gane jamono dañ leen a sànni ay jum wa kan qidaadi shuhubi tardan li ahli riyabi an sami axbaari nabi wa raja'u bi nadami turida fiha bin nujum an samawati rajim wa farra xaasiran yulim bi xizbihi dha wakami nga gisit mu ñuy wax ci biir téere boobu leer gu màgg googu nga xam ne moo génnoon ci sayyidatuna aminatu bintu wahbin bi yonent bi alayhi salaatu salaam di gane jamono sataa xiina wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi man hada fuaadahu bilxikami nuurun azimun qad yara bihi qusura qaysara man kaana fi ummi alqura makkata xayral xurumi nga gisit noonu la ko toppee ba ci xew-xewu al isra wal mi'raj di xew-xew bu mag sëriñ bi ñëw ci yaatal ci lool salli ala saarin sama fawqa al buraaqi lis sama muhammadin wa karrima bi xisbihi wa sallimi ba ca fam yam ni ko yonente ya tertoo bi muy yéeg ak nañ doon tuddee aw turam yooyu yépp mu andi ko ca biir boo ñëwee ci ghazwatu badril kubra da ngay gisit mu andi ko ci biir waaye li gën a yéeme ci jazbul xulub mooy xasida la goo xam ne sëriñ bi wutalu ko ay bunt waaye yow mi koy jàng boo yeewoo rek bunt bu mu tàmbali bu ne rek da nga xam ca lam jëm ndax bi muy wax ci al isra wal mi'raj day ne salli ala saarin sama ne saarin googu rek day junj wane na kon mi ngi dugg ci baabu al isra maanaam bunt bi muy nettalee rañaanug yonti bi alayhi salaatu wasalaam waaye bi muy ñëw ci di nettali badar loola da caa feeñ sallim ala badrin jala du jal qulubi wa ala zawil maqamati al ula wa xizbihi wa azimi ne foofu sallim ala badrin jala rek day wane na kon mi ngi ñëw ci ghazwatu badril kubra wane ca njàmbaaruk saxaaba yi ak njàmbaaruk yonente bi alayhi salaatu wasalaam qad qaama xayrul basari wasta xiyaari zumari ila dhawi takabburi kal badri wasta anjumi yonente bi muy jug moom mi ngan ji mi def nekk ci biir tànneef yooyee di saxaaba ya jëm ci waroom rëy-rëylu yooyee nga xam ne ñooy yéefar ya mel na weeru badar ci biir ay biddiw muy tasbih bu am solo ci balaaxa mu melal bis boobu ni mu meloon muy bisu badar yowman bihi stadda nidal yowman bihi stadda al qital yowma taaru fi rijal yowma rida wal wajami wa dhalika al yowmu falah li zihtidain wa rabah li zirtiqain wa salah li kulli saxsin muslimin mooy bisub xamante bis bu tar bisub xeex bis bu metti bisu ngërëm bisu njàqare bisu texe ñeel ñi nga xam ne ñooy ñi gindiku woon di bisu tonowu tamit yawmun bihi qad ghafara dhunuba man xadara qitaalahu rabbul wara kabiratan kalamami muy bés la boo xam ne ci la yàlla jéggalee mbooleem saxaaba yi ci teewoon seen mbooleem bàkkaar noonu la ko toppoo ba buntu boobu jeex mu wax ña teewoon ca xare ba ci ay saxaaba mu tudd ci ñenn wane ci malaaka yi ña ca teewoon jibrilu ni'ma sanadu fawqa jawaadin faydami wa saara'u ila alkifaax maa suyufi wa rimaax nga xam ne tudd na ci sadiquhu almukabbaru anisuhu almusabbaru wa fihum almubassaru wa fihum almu'tamaru muy Seydina Ousmane ak Seydina Omar ak fekk na sax Seydina Ousmane moom teewutoon ngir ngant lu mu amoon waaye xëy na li tax mu tudd turam rek mooy am na yoolu badar moo tax sëriñ bi tudd ko ci jazbul xulub waaye ku ne xam ne ne ghazwatu badrin
Seydina Ousmane teewu ci woon. boo demee ca mim ya sax da ngay gis muy wax ne xolub Ousmane mi ngi meloon ne xolub way teew ña ca xare ba nga ne kon yool bi la jubloo wane foofu am gi mu ko am moo tax mu tudd ko foofu. waaye noonu ngay giseet ci biir Jazbul Xulub mu ci wane samaay li nga xam ne moom la yonti bi làmbaayoo woon maanaam ay jikkoom ni ko yàlla bindee woon ca taar ba nga gis buntu boobu bi mu koy tàmbali moom ni mu ko tàmbalee rek day wane na mi ngi jëm ci di wax melokaan ak jikko yonent bi. yaa mulhiman qad waffaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi qad kaana daata wathuti fi lqaddi jaali sututi walam yakun bil mufrati walam yakun bi aadami walam yakun mutahaman walam yakun mukalthaman bal faaqa kulla man sama min muntamin li aadami. muy wane ni yonent bi doone woon digg bi nit rëytoon tuutiwutoon guddutoon gàttutoon wane cër yu bëree bëri ci cër yonent bi alayhi salaatu salaam mu wan la na cër ya mel ba mu demee ba ca mujjantal ga daal mu ne wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahara wal mithlu qattu lam yura walan yura fi siyami wane ne daal yonent bi moo gën a mat ci bind ak jikko ku mel ne moom mësee fu ko gis te dee fu ko gis. boo ñëwee ci raay ya muy qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru moom it noonu la mel di xasida goo xam ne làmboo na lu bëree bëri ci siira. moom it andi na ci yonent bi muy gàddaay yaatal ci lool. amma abu bakri siddiqu sayiduna fa lil jamii bi an qad faaqa iqraaru wa baana id raafaqa almuxtaara waxdahuma fi dayqi naxwa mahallin fihi l ansaaru nga xam ne wane na ci Seydina Aboubacar bi muy génn ànd ak yonent bi alayhi salaatu salaam Suraaqa mi nga xam ne moom la waa Màkka yabaloon ngir ñu dog yonent bi alayhi salaatu salaam ak ya xew ca xuntumaag yooyu yëpp andi na ko ci xasida googu nga xam ne mooy xasida ar-Raa'iya. waaye boo jëlee miimiya muy al qalbu minniya moom da ngay gis mu ciy wax di ci leeral maami yonent bi alayhi salaatu salaam niñ doonee ay nit ñu tedd. ajdaduhu lkurama laadu bihi wa xawaw bihi lmaqamati waltaqribi wanniama wa huwa alkarimu alladi ma zaala muntaxaban min saadatin kullu fardin minhumun faxama nadbun karimun min al axyaari walkurama gurrin jahaajiha gurrin fadluhum azuma qad istufi min xiyaarin ma ata ahadun minhum bima yuxjilul axyaara wal uzama ne wane na maamam ya ay tànneef lañ amu ci kenn koo xamante ni solo nañ ci histoire ne mas naa def lenn lu ñaaw. waaye da ngay gis ci miim yaat lu mel ne al isra wal mi'raj andi na ko ci sara yulaaqi jamia rusli saa busarin wal anbiyaai lada al axyaari muxtarama wa aaba fi llayli qabla al fajri munsarifan li ahlihi dhahibatin minhu mu'tazima. waaye noonu la ci andee lenn ci ay kéemtaan yoo xam ne muy ay mu'jisaatam lahu xawaarixu laa tudra ajaibuha kallat midaadan wa kallat lam tira qalama xad xunna jiz xunna bi id anhu muntaqilun xanina dakla allati fardaanuha turima wax ci yu bëree bëri ci ay kéemtaanam andi gazwat badrin ci biir andi ni ci saxaaba yi doon xeexee ak diisoo bi yonent bi doon diisoo ak saxaaba yi loolu lépp mu andi ko ci biir xasida ak miim ya. boo jëlee muqaddimatul amdaax moom it xasida la gu am solo ci siira yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaye boo jëlee lu mel ne muwaahibun naafi' moom it noonu la mel nga xam ne tàgg na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam te turam rotul ci biir waaye ay isaara rek lay jëfandikoo. boo jëlee nushatul aasiq noonu la mel boo jëlee almasrabu saafi fi madhil mustafa al kaafi noonu la mel nga xam ne yooyu yëpp ay xasida la yoo xam ne yu laal ci siira la ak Hamad Suleyma nga xam ne foofu sax andi na ca
lu yéeme muy alayhi salli wa sallim bil jamii wa qut nii lil baqii alladi ibtada ibna mafxuuni nga ne foofu da ci wane ne ki njëkk a denc ci baqii ga nekk almadinatu almunawara ci saxaaba yi mooy Uthman ibnu Maf'un di kenn ci waa Badar comme ni nga xamee noonu la ko téerey taarix yi indee nga ne moom la sëriñ bi jubloo junju foofu boo jëlee xasida futuxul mukarrim fi amdaaxil mukarram moom it noonu la feesee dell ak lu aju ci wàllu siira ak yeneen xasaayit yu bokkut ak yooyu ma tudd kon daal sëriñ bi moom siira yitteeloon na ko lool ci di ko jënd téere yi wax ci jaar-jaar yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak di feeñal lenn ci ay jaar-jaaram ci biir ay xasaayitam yim koy taggee ak yim koy wayee waaye yi muy jullee ci moom sax da cay feeñ soo jëlee kanzul muhtadin nga ne xasida salaatu la nga ne moom wesar la da ngay gis mu cay julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam waaye julli gu ne rek boo demee ba ca jeexantal ba dana andi benn mu'jiza ci biir wala mu andi benn jagle gu yàlla jagleel yonent bi alayhi salaatu salaam ci biir wala mu andi genn julli goo xam ne dafay làmboo ak xadis boo xam ne day wane benn ngëneel ci julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam kon nii la siira ñoree woon Serigne Touba nii la ko yittewoo woon nii la ci doon xiirtalee ay taalibeem kon nag li war ci ñun mooy ñu roy ci moom sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ci yittewoo sira yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax buñ ko defee rek danañ ci jëlee ay xéewal yu bëree bëri waaye dinañ ci jëlee ak defaru danañ ci jëlee xam yonent bi xam ay jaar-jaaram xam ay saxaabaam xam fi mu tegoon tànkam xam aw doxinam ñu mën a roy ci moom kon ñoo ngi jégglu lu ci leer ci yàlla lu ci dëng ci doomu aadama la ak ñàkka matam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم